asalaamaaleykum mbokki internet ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 fu Égypte wane boppam Côte d'Ivoire làbbali session 9-0 contre les champions d'Afrique entrés en lice pour qualifier li ngeen mooy mondial 2026 ñu bëri doon nañ leen xaar et que ci noonu face à une benn équipe bi nga mi ngi 167e au niveau mondial kon amoon na njaax yi ni kat dañ koy door score bi rek lañ doon xool ndax score fleuve kat voilà moom c'était le score normal ci 11 de départ bi Aliou Cissé nous a mis Edouard Mendy Dio Koulibaly Niakhaté Ismaïla Jacob Krépin Diatta comme d'habitude Idrissa Gana Gueye l'expérience et la jeunesse en compagnie de Lamine Camara, Pape Matar Sarr, Iliman Ndiaye aussi titulaire, Sadio Mané et aussi ki nga xam ne mooy Habib Diallo. On jouait face à une équipe BM, c'était évident de jouer à bloc bas pour éviter d'encaisser plus de buts. Ouais, quand même on a vu un jeu de triangle et que c'était évident, voilà. D'accord, on a montré de quoi on est capable face à la Seleção. Au Fennec d'Arizona, ouais, on avait bien joué. Petit Moudi Moye face au Lion indomptable contre Yon Bobé. Voilà, il fallait que ñu wéy rek ci dynamique bu mucc ayib boobee et que il fallait titulariser kenn mooy Lamine Camara yi ñu bëri gisoon nañ loolee vraiment nag mu dem match bu rëy rëy moom mel mooy réseau de merci bi sax mu dugal première biom en sa première titularisation de même que Pape Matar Sarr bi nga xam ne mu def lu rëy rëy ndax jàpp leen joueur bu Tottenham bi nag en 40 secondes la lakk caaxi kon moom mooy ñaareelu joueur bi dugal na le deuxième but le plus rapide en sélection depuis 1981 ka amaloon loolee nag mooy Tassirou Diallo bi nga xam ne dugaloon na bii boobee ci 22 secondes contre les Marocains. Et qu'à cette occasion Nacho bi nga xam ne voilà doon na honoré li mooy 100e sélection kon moom mooy doon le deuxième joueur le plus capé derrière ki mooy Idrissa Gana Gueye le joueur d'Everton et que ci occasion boobee moo am doublé kon bi mooy 40e ak 41e but avec la sélection kon pour rappel moom moo dàq dugal voilà ci taarixu Sénégal. On a mis 4 buts à 0 et que est-ce que c'est suffisant waaye ñenn jàpp nañ vraiment que la victoire compte ñu am tout nga mooy 3 points et que voilà que di dee vraiment li nga xel mënu kaa na nga convoqué Noah Fadiga comme un latéral de métier nga yóbbu ko ci tuile bi mais alors que ki nga xam ne mooy Formose Mendy voilà nañ ko waxte de lu ci bëri ak central les joueurs de même que Niakhaté bi mi ngi wane lu mucc ayib clubam benn tuddee indiscutable la voilà nag ce sont des choix d'Aliou Cissé kenn mënu ko comprendre waaye voilà dañ ko koy nangul et que espéro ko contre Togo sax mën na ne coppite du ci bëri ndax Togo beneen calibre la ndax waa ko dis Togo kat voilà ci diwaan ba Afrique ràññee nañ leen naam ñi ngoon ci jafe-jafe waaye ça n'enlève rien que voilà cër bi am dinañ leen ko jox ndax ñooñu xañoon li nga ne mooy qualification mondiale 2006 et que jàpp leen Aliou Cissé ginnaaw gi joŋante bi moom kat yëkkati na ay kàddu moom kat li mu wax mu ne nag kontaan na ci 3 points yi ñu dugal 4 buts voilà c'était pas mal et que naam kat manqué nañ efficace ndax mënoon nañ dugal plus de buts et que créer occasion yu bëri lool ak combinaison yi nga xam ne liggéey nañ ci voilà devant le but à l'entraînement et que loolee kat gaynde mi jëfee nañ ko ci biir terrain bi. waaye moom nag ñaawlu na bu baax kat arbitrage bi ni mu doxalee voilà niveau bi des mu ne nag faaw kaaf kat jël ay matukaay mën din indi jàppale ci wàllum logistique comme kat ñoo ne kat voilà stade bu ñu homologué donc la ñuy fubale kon Côte d'Ivoire bi kat Afrique war nañ ci liggéey bu baax a baax bu ko defee kat yenn erreur yi kat muy bañ a am confiance muy bañ a am conséquence ci li nga xam ne mooy résultat bi ak ci résultat boobee ñu am nag mooy tax bu soxandikoo ci site bu FIFA bi. Sénégal nag gëj na ñàkk match qualification coupe du monde depuis juillet 1993 ginnaaw gi jogante boobee jàpp leen suñu gaynde ndaw yi léegi xam nañ seen adversaire ci huitième de finale mooy que mondial U17 kon ñoom ak waa France comme ni ma ko fësale woon ça sera ce 22 novembre à partir de 12h GMT ci jogante boobee nag kii nga xam ne mooy Amadou Diouf voilà dina ko uutee ndax dafa amee gaañu kon moom au minimum nag dina toog 2 semaines laata mu ñëwaat ci jogante yi vraiment un coup dur pour Serigne Saliou Dia voilà moom même compte woon na lool ci gën mooy Amadou Diouf est-ce que waroon na ko dugal contre Japon est-ce que waru ko reposer loolee ay interrogation la waaye aussi n'oublions pas que notre place de premier n'était pas rassuré ñi nga xam ne teglewoon nañ leen ci baa bi dañoo amoon carton et que ku ci jëlaat carton kat di nga uutew ci finale bi voilà c'était bien réfléchi li ñuy wax rek mooy que nañ dem ba jeex match qualification la da ngay dóor wala boog nga ñibbisi et que ñun victoire donc de lañ gis pour suñ gaynde yi et que nag jàpp leen France la bali Gibraltar 14 buts à 0 Kylian Mbappé dugal si planting bi nag moom mooy 300 ci bio mu ne nag voilà loolee nag
loolee nag voilà mbégte dong la ci am waaye nag gis na ci ay joueurs yi dugal nañ 800 à 850 buts seen carrière kon nag 300 nag lu rëy la pour moom. le joueur parisien bi nga mooy Zaïre Emery xam ngeen ne moom mooy ndaw bi mooy le plus jeune joueur bi convoqué nañ ko et que ci noonee sax ñu titularisé ko mu dugal but voilà nag mu deful waaye malheureusement dafa amay gaañu jeneen def ay test comme ni ko Didier Deschamps fësale xool ba xam lan mooy gravité blessure am. Erling Haaland bi nga xam ne ma ngay doxal foofee ca Norvège moom sax jotu cee bokk na dafa may gaañu waaye gaañu bu ndaw dong la de comme ni nga ko fësale ci xibaar yi waaye pays boobee du jogante li ngeen mooy Euro 2024 mathématiquement comme ni ko Fabrizio Romano fësale ils sont éliminés. le père de Luis Diaz bi nekk kii natte woon moo assisté doomam amal doublé face à la Seleção mu kontaan lool moom nag yëkkati na kàddu mu ne nag doomam bi kat benn rêve donc de la amoon ba mu nekkee xale mooy doxal foofee ca Barcelone actuellement mi ngi en contrat avec Liverpool espérons que bu jeexee dina utili c'est le club catalan directeur sportif bu Girona moom mi ngi am yaakaar que ki nga xam ne mooy Oriol Romeu bi nga xam ne ma nga doon doxal foofee ca Girona mën na fa delluwaat ndax actuellement am na jafe-jafe foofee ca Barcelone. Vinicius xam nga ne dafa may gaañu contre pour Brésil ci noonu dina toog nag ba février kon un coup dur pour les merengues Camavinga moom dina toog ba janvier et que jour yam ñi ngi à l'infirmerie des merengues muy Thibaut Courtois, Eder Militão, Aurélien Tchouaméni, Daniel Ceballos, Kepa Arrizabalaga, Arda Güler wala boog Edouard Camavinga ak Vinicius Junior yi nga xam ne jot naa leen lim ci xibaar yi. et que gars yi nancoo bi bañ koy togloo ñu bëri kat jàpp nañ ne foofee am na polémique ndax kontaanul woon dara ñu génne ka la 62e minute comme ngeen gisee ci image yi Marguerite kat amal na doublé mu amal passe décisive et que nag mu raté 2 occasions France et que nag joueur bu Al Nassr bi kontaanul dara et que nag gars yi loolee kat lu ñuy comprendre la bu baax a baax ndax un joueur de ce calibre moom mooy le meilleur joueur de l'histoire de l'équipe nationale du Sénégal quoi qu'on dise benn joueur bi nga xam ne kat ci jowoon tey bëggul maanaam un lion qui a faim dafay bëgg di dugal ay but waaye nag am na mas fu muy toll comme que Soudan la kat nañu may ñenn ñi seen chance et que ci noonee kat voilà mooy tax Aliou Cissé voilà nag mu togloo nancoo bi est-ce que ci performance am la waaye lu ci mënti am kat amal na doublé waaye kontaanul woon dara après sa sortie waaye Aliou Cissé connaissance son groupe ak li nga xam ne moom mooy discipline bi instauré na ko ci groupe bi vraiment nag c'est le football parfois ça arrive de même ñi si banc bi sax bu ñu sañoon dañuy titulaire waaye football moo ni mel waaye nancoo bi di nga ko jàppal dara li ñuy wax rek mooy que kat mooy joueur bi gën a xarañ de l'équipe nationale du Sénégal cër boobee da nga koy nangul bu baax a baax waaye à un moment donné kat quand on est leader on doit donner le bon exemple waaye bon ça se comprend c'est le nancoo kon gars ñu yemale foofee xibaar yi di leen jox dig daje ba beneen yoon sur le sport 221.